asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku Sénégal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ziara di leen ñaanal jàmm donc di ñëw di wax ci vidéo bi waxuñ nag tey ci coronavirus bi mais ñu ngi bëgg a wax ci li nga xamante ne mooy autosuffisance alimentaire par rapport ak fléau bi donc li nga xam ne mooy balaa bi wàcc ci àdduna bi yépp Sénégal nag moo ñu yóbbante comme ni ñu koy waxee di profiter di alerter le président de la République di alerter les politiques di alerter les chefs religieux yi nga xamante ne am nañ les moyens ak ñeneen ñi nga xamante ne am nañ les moyens ñu def retour à la source dem ci tool yi nañ jël les terres yàlla dimbali ñu Sénégal may nañu suuf bu yaatu fu ne mën nañ fa béy ñu daw gaaw jéem a béy ndax lépp loo xamante ne luñ war a dundee la incha allah ñu ngi ñaan nag bu ñu yegg foofu waaye nag dañ ne gérer c'est prévoir monsieur Macky Sall le président de la République ak ñi nga àndal ak les chefs religieux ak ñi am moyens yi ñu jéem a dellu ci teer yi Macky Sall na nga yombalal nit ñi teer yi ñu dem béy ji gaaw lépp loo xam ne mën nañ ko béy te du yàgg moo xam weer moo xam ñaari weer moo xam ñetti weer moo xam ñeenti weer ñu mën ko dundee. Je pense que loolu dina arranger sénégalais yi fi mu nekk nag dañu nekk ci ay urgence fi mu nekk nag ñu ngi topp coronavirus bi topp feebar bi ba xalaatuñ loolu buñ fàtte ne Sénégal ñun lépp lu ñuy dundee presque dañ koy jéggaani te yàlla dimbale nañu may nañu suuf may nañu ndox may nañu jeunesse boo xamante ne mën nañu béy mën nañu liggéey may invité ñëpp te li may wax dama bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. am naa nag Sénégal moom di ngeen ne waa ji day wax rek waaye waa ji da leen ko dégloo xel bu baax a baax waaw ndax nag waa ji Sénégal moo ko yóbbante waaw ñu ngi invité ñëpp ñu réfléchir ci loolu gérer c'est prévoir kon sénégalais yi bàyyi leen xel bu baax ci loolu ndax nag fi mu toll ku nekk sa bopp nga tal fépp foo xamante ne rek am na lu fay jógee sénégalais yi di ko dundee rek ñooñu fi mu nekk seen bopp lañ tal te des nañ tuuti ñoom seen bopp. pour ñu am lu ñu dundee sax dafay métti kon ñun nañ xool yan moyen la ñuy def pour mun a génn ci loolu ñu ngi nuyu ñëpp di leen di ziyaare di leen ñaanal di ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.